boo leen dee yëkkati da nga leen wutal foo leen teg ñun bu nu amoon fu nu teg bu nu yëkkatee tey bu ëllëgee ñu ni fii ngeen moom su ëllëgee foofu lañ dem ndax kenn bëggul nekk si télé bi ndax télé bi kenn bëggu fi nekk waaye boo ñàkkee pexe ñàkk nga pexe ñun nag ay mag lanu ay nangami at ñoo ngi si marché bii ku ñëw nu dafa ni yaay tane boo ñëwee jaar sa ay morom jaaroon ndax ñu defoon nañu ay dàq yi jeex na si Sénégal ñu amoon nag yaakaar su Ousmane Sonko lool dañ daan tëdd ba guddi di ko ñaanal yàlla waaye tam yàlla nanu yàlla may jàmm may nu marché bu nu toog la 21 bii le 20 bii ngeen wax bu fekkee ñun amuñu fu nu dem sunu bakkan bii lan see jaay ndax amuñu feneen fu nu dem amuñu feneen fu nu dem amuñu ko amuñu feneen fu nu dem ndax ñu dana am sunu ay njaboot di leen dundal sunu ay njaboot ñëw si marché ba sonn amee sunu ay doom yi nekk sunu gannaaw nag wéetalu nu benn saa bëgg nañu marché te marché bu nu am yaa nañ ko bokk ak sunu njaboot gii sunu gannaaw ñooy ñu góor ñii fu nu teg ni fii marché la rek bu nu yeewu suba teel daan fa teg sunu tànk waaye la fee bii ngeen wax bu fekkee la fee bii da ngeen noo yëkkati sunu bakkan bi dan ko see jaay rek li fi amoon dellu si fi loolu rek la amuñu leneen lu na wax loolu amuñu marché wutal leen fu nu jaayee sonn nanu commerçant ñëpp a sonn commerçant yooyu yées ku yàlla bind ñoo yées ku yàlla bind li nga xamante ne moom la ñuy mettitlu mooy li nga xamante ne ci moom la ñuy dëgmal te gars yi jël ko comme programme bu ko déroulé suñu kaw ndax ñëpp xam nañ ne moment bii ñu toll nii Sénégal njaay bi ñëpp xam nañu fu ñu jógee ku fàttali ko heure bi daaw rek Sénégal ci ay tooxi duuna dong lañ nekkoon ak ay xeex ak ay manifestation de gauche à droite tey jii nii suñu borom def na ni 2024 bi ci mujj bi dëkk bi yëpp dal na si jàmm ba fu ñu toll nii dëkk baa ngi si jàmm donc bu ñu gisee loo xam ne nag jàmm jooju nag dafa nar a indi ay nag mooy il est temps nag ñu génn nag def suñu cri de cœur parce que ñi fi nekk nii yëpp ay responsable lañu ay père de famille lañu man dama ko mës a wax ambulant boo ñëwee seen biir ñëpp ñoo ngi seen biir tout métier bi nga xamante ne wala corporation boo gis benn instant jóge na mais moo ngi seen biir ñun fii duñu ay yaafus de un ñun doomu dëkk bi lañu doomu Sénégal lañu ay sénégalais duñu chinois duñu japonais jógewuñu fenn Sénégal gii lañu jóge te ñun gëmuñu ay jël ay gaal wala tukki wala non ñun dañoo gëm juddoo si dëkk bi yaroo si dëkk bi màggee si dëkk bi tekkee si dëkk bi loolu nag lu koy maye mooy liggéey te ñun liggéey boobu noonu ñun moom la ñu gëm donc duñu xool nag ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw ku ci mel ni suñuy njiit monsieur le maire moom falul boppam ñun ñoo ko fal ndax suñuy loxo moo ngi ci biir préfet si boppam ñu ko fal ñun ñoo ko fal te suñuy loxo yi ci biir te en tant que des citoyens sénégalais ñu nekk ay citoyens donc li nga xamante ne dañ koo bëgg a jëmale le 20 ñu ne dañuy ñëw def déguerpissement mooy te ba pare déguerpissement boo koy def comme ni ñu koy waxee mun nañ wax ne ñii fu ñuy jaayee du yoon mais ñu ñëpp dëgg na message bi nga xamante ne gouvernement bu bees ba mu toogee lancé na ko li njëkk a commencé Colobane dafa ne carrément lépp loo xam ne buntu école la wala buntu hôpital wala ci kaw tali may ñu ko kenn mu lal mais li nga xamante ne ci kaw territoire bi la nañ def compréhension dawal yërmande bàyyi booy organiser booy liggéey foofu parce que ñoom actuellement ñoom ñoo ngi soog a ñëw amuñu loo xam ne mun nañ ko teg ci loxo jeunesse bi ñëpp xam nañ ne jeunesse sénégalais dafa sonn du léegi ça fait plus de 60 ans amul usine amul maanaam benn liggéey boo xam ne créé nañ ko ambulant yi nga fi gis nii kenn financé wu leen ñoom ñoo génnee seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di reyante si mbedd bi koo fi gis nii responsable la y' a plus de 10 personnes ci gannaawam tey le 20 boobu noonu lu ñu bëgg a def bu ñu koy réussir à partir de le 21 dañuy toog croiser les bras te ñëpp xam ne ne ñooy dem ci corps te corps du mu méttee ku nekk am na say responsabilité est ce que ñoom en âme et en conscience ñoom mun nañoo toog di ndogu ak seen i njaboot naajement te xam ne ñii nii tey seen i njaboot tey lu ñu amul ñun ñoo leen ko xañ te julli bi tam aussi mooy dëgg ma ñun liggéeyuñu si bureau liggéeyuñu feneen fii ci kaw tali bi lañ koy xeex di ko jaayante du ko am donc fii ku ñu ko xañ rek mooy dañoo xañ suñu teraanga. ndax xaarun woon lu mel nii ci réew mi jamono ñu toll nii réew mi dëgër na jamono metti na ba pare liggéey bi doxul comme na mu war a doxee xale yi amun fuñ jëm te boo leen jëlee ci mbedd mi te utaloo leen foo leen teg vraiment day metti ci ñoom moo waral tey jii sunu jotaay fii ñu bëggoon a ñëw nag lancer message à le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ak ministre de l'intérieur di leen wax ne leen carrément seen i ndaw ñi ngi taxaw di jaaxle te xaarun woon lii ci réew mi jamono ñu toll nii metti na te ndaw yi amul fu ñu jëm liggéey amu fi marchand ambulant yi xëy na bu ñu amoon fu ñu jëm
duñ toog ci mbedd bëri na fi ay boo yoo xamante dañoo góorgóorlu fexe sax ba dugg ci ay centre commercial mais du ñëpp a jote ci centre commercial am na ñoo xam ne seen bagage boo xoolee motul 30 000 wala bu ko motee ci la yem kooku nag boo ko bëggee jël dëgër piir ko te mu yore njaboot yore ay poste ay responsabilité nga bëgg a xëy benn jour dëgër piir ko vraiment dana metti ci ñoom xale yaa ngi ŋàbb seeni dàll di dem ci géej gi jaaxle moo ko waral xale yaa ngi dugg ci jakarta yi jaaxle moo ko waral xale yi xamatuñ fu ñu jëm léegi ñu ñëwoon rek pour def benn déclaration pour xool nan la ñuy mën a lancer état bi ak maire yi nga xam ñoo nekk Sénégal yëpp parce que yaakaar naa bu ma juumul yemul Saint-Louis kese ci Sénégal yëpp lañ ko bëgg a def te loolu vraiment bu ñu ko defee dana sonal ndaw ñi ñoo xeex pour ñoom tey jii projet bi li ci ëpp jeunes yi ñoo ko xeex rawatina les marchands tabliers kon bu ñu demee ba am ay jafe-jafe ñu continuer la même chose ak li fi doon xew ñu bëgg koo indiwaat vraiment ñu loolu duñ ko nangu nañu utal ay sites de recasement loolu la ñuy xaar ci ñoom ñun dem nañ ba ne bañuñu sax ay marché hebdomadaire mais balaa ngay yëkkati nit ki man dama jàpp ne war nga am foo ko teg mais wax dëgg yàlla déguerpissement da ngay yokk chômage waaye réglé wul problème te Sénégal laajul loolu jamono ñu toll nii ci tolérance lañ wax monsieur le premier ministre jamono yi ci gannaaw lancé na benn message ci réseaux sociaux ñëpp di ko dégg mu ne bu dul côté jàkka du côté église du côté juma du côté xawma lan Elton voilà ci ak booru tali ak ci kaw tali bi loolu mënuñ koo tolérer mais à part ça nañ def tolérance ci xale yi parce que amaguñu pexe bu ñu demee nag ba xam loolu xam ne amaguñu pexe donc du ñun gisuñ ne war nañ mën a jël waaw daar ne dañuy dëgër piir loolu xaaruñ ko ci ñoom te gëm ma ne dana am solution médecin après la mort nag ñun soxlawuñ ko ñun li ñu soxla mooy fexe ba ndaw ñu am fu ñu dugg ñu dem ndànk Sénégal wooteetuñ violence ñu danoo soxla waxtaan lépp lu ñu bëgg a def ci kaw waxtaan lañ ko bëgg a def kon jot na ñu dimbali ñu koor gaa ngi nii di jub si même pas 15 jours suñ mbokk jigéen yaa ngi nii jaaykati jën yaa ngi nii amaguñ fu nekk